Assalamualaikum, ana soppé wañu madam Dia ñu leen di nuyu di leen ziyara di leen jox seen waccu way tay nak ñu bëgg défar ñu am fi des filete dorata ñu bëgg ko pané rek hein saaf ko am fi suñu touti légume yo xamné mom lañ koy accompagner ak suñu salade voilà xolli nañu suñu dorat ba mu set légui nak raxas na ko ba mu set damay jël fazolette mouchoir map ko ci fomp ko ba ndox mi deñ fi ni nak dama fi nek di préparer épices yi nga xamné ni mom lay bolé ak mburu bi ma am fi basilic dag ko ni ba mu sew def na ci sel def ci touti thym def ci touti poivre touti kané bu moko def ci touti paprika légui nak am fi sama persil bu congelé mo nek ni ci boîte bi mom la ci bëgg def dok ci def mburu bi jaxase ko nak ma paré tok ci def sama jën voilà def na ci sama persil légui nak ma def ci sama mburu voilà jaxase na sama pain ak sama pan gratu jato jaxase na ko sama épices mos na xorom bi yam na légui nak damay laal tuuti huile d'olive ci jën yi soko passare ci mburu bi voilà légui nak damay jël mouchoir ma fomp jën bi ba ndox bi deñ voilà légui nak ma def ci top huile d'olive rek ninal ko soko pané voilà def na ci diwbin légui nak damay jël mburu bi ma xep ko ci ni ni la koy def légui nak dama ko ci bayyi ni ba ci kanam fekk tek na sama poêle ni dama ci def tok huile rek mom duma ko saaf parce que tamit nit ñi légui cholestérol bi dafa baré té mom lañuy éviter suñuy recette yu baré bo len xolé du am diwlin parce que cholestérol bi lañuy éviter ñi daw voilà motax dañ koy dañuy ninal poêle bi rek melni ku koy lak ci four nonu voilà parce que bu pol bi amé ñuul bi ni mo fu ñoyam danaka ngay ninal pol bi ba mu nin rek nga tek ko ci ndank rek tej voilà mu koy lak parce
légui cholestérol bi dafa fa baré ba nin te diwlin dong moko waral ak xorom bu baré yoy lañuy éviter nak voilà légui ñu bayiko touti bu reposer ma dal koy def ci pol bi OK voilà ñu def na ñi la fay baye rek ñu koy saaf légui nak entre temps ma préparer sama légume yi ma koy accompagner ak sama salade voilà gis ngeen ni wëlbat na sama jën machallah ñu commencé di doré voilà ñu ci lay dorat paré na Voilà. Voilà, le plat de Madame Dia est servi. Nini, mashallah. Madame Dia vous souhaite un bon appétit. Extraordinaria, davvero, per cui ti aspettiamo presto. Insieme a Roberto, volevo parlare di Aurelio De Laurentiis che è risultato positivo al Covid-19. Cos'è successo, Roberto? Notizia fresca. Tampone, tra l'altro adesso ci sono delle polemiche.